nekkoon ci jotaayu nu ñuy def ba fase yi dootul bari ginnaaw bi ñu jógee ci fase yu bari yeeg li koy sabab waaw ndax dañoo wax ne li kulli daa in dawaa wa li kulli muskilatin xulul waaw ñoom soxna Njinde Géey ñoo koy waxe noonu feebar bu ne am na saafaraam problème bu ne am na solution moo tax ginnaaw tas yi daa bari ci tribunaux yi ñu bëgg a waxtaan woowu indi woon nañ ci tomb te mooy ca tomb bu njëkk ba mooy buñ bañee tas yi bari nañuy rafetal yéene yi ci bu ñuy tànn jabar rafetal yéene yi ci bu ñuy tànn jëkkër ku dugg ci sëy la cay dugal na yàlla tax tabaaraka wa taala lu ca tege ca waaye booy dugg ci sëy bi ndax dama bëgg a wéeru ci ndaw si wala ndaw si ne dama bëgg a wéeru ci góor gii wala dama ci bëgg a yëkkati ko wala nangam yéene yooya moo dul baax moo tax ñaari tuut la ñuy doxal rek yëf yi daal di am problème tombum ñaareel bi ci buntu boobu mooy ñaari way dencante yi ku ci nekk na bàyyi xel mbirum diine ci ki ngay àndal bu dee ndaw si moom lañuy takk na seet ki koy takk na am diine loolu nag ay parents ñoo ko ciy dimbale ndax léeg-léeg nit nopp ku amul diine dem ba mu yàgg sa diine kooj la nga bëgg a dëpp ci mbir ya mu jafe la moo tax ci tàmbali bi lañuy jàppale jigéen ba ki koy takk am diine ku góor ki ñu jàppale ko it ba ki muy takk am diine loolu tomb la bu ci am solo lool waaw tomb la bu ci am solo lool te mooy dugg ca te duggaale ca diine sóoraale ko ci ginnaaw sellal ginnaaw ixlaas gi diine ji defee da cee baax waaw alayhi salaatu salaam mi ngi nuy jàngal ne ñiy takk jigéen am na ci ñooñ la leen dugal ca ndaw sa mooy alal jum am ñoo xam ne la leen dugal ca ndaw sa mooy taar ba am na ñoo xam ne la dugal ca ndaw sa mooy juddu ba am ñoo xam ne lu dugal ca ndaw sa mooy diineem waaye bi ñeent yëpp amee yónnente ba def ne fasfar bi zaati diin su ko defee taribat ya dàq Muslim ak Buxaari ñoom ñëpp ñoo ko bokk nettali kon nag bu ñu tànnee ci sellal nañ ca tànnaale diine alayhi salaatu salaam mi ngi wax ak képp ko am ab jànq képp koo xam ne dangaa am ab jànq boobee am ku ñëw sa kër di ko labat jànq boobee am ku ñëw sa kër di ko labat bëgg ko jëkkër bëgg ko jabar ngeen baal ma sa jànq bi daa am ku ñëw ci kër gi bëgg ko jabar alayhi salaatu wasalaam ci hadis bu ñu jëlee ci Abu Hurayrata hadis bu ñu jëlee ci Abu Hurayrata mu ne isaa xataba ilaykum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu nee na bu kenn ci yéen ñëwee seen kër di labat seen doom te moom mi koy labat si am na diine am na jom fa zawijuhu may leen ko jabar bu amee ku ñëw sa kër di ngoro si sa doom te am na diine am na jom may leen ko jabar loolu la yonent bi jàngale bu leen seet ginnaaw diine ak jom troisième affaire waxuma la quatrième diine ak jom bëgg nañ ko ci jëkkër te moom rekk kay am ci jëkkër ja mën a gérer kër man koo yor moytu ay détails moytu defanteeg dank fanaanal waaw bu amee diine am jom
du la fàttali yu baaxut, du la xas, du la wax baaxoo, du xas say waajur, du leen tegi baat. bu amee diine ak jom, bu demee ba mënatu laa yor, dalay yeewi yeewi bu rafet, te du tàggalikook yow it fu mu dem ci garam place yi di la fa toogee ka waxtaan, ndax bëgg nit ñi ne moo ne ci dëgg, moom moo baax, jabar ma baaxul, du la fekk loolu. su amee diine ak jom day yemale jabar jeeg ab yàq. waaw yàq moom boo ko laaj imaam Abdoulaye Ndaw, da ngay ubbi muy loo bëgg nga lekk ba suur, muy ubbi nga ubbi muy lu la jubuut nga ubbaat ko ndànk. isa xataba ilaykum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. ngën ji mbindéef mooy wax sallallahu alayhi wa sallam. waaw mu ngoog, bu ngeen gisee koo xam ne diineem doy na leen ak jikkoom, fa zawijuhu may leen ko jabar. mu ndax ñun foofu la ñu yem? déedéet, ñun de muy boo amee diine ak nu diine jamono di toll, boo amee jom ak koo mën a toll, daañu la laajat beneen laaj: noo sant, looy liggéey? waaw noo sant, looy liggéey? waaw mu am ñoo xam ne léeg-léeg ñu dugg sa ñoom it làqatu noo sant, nga joxe weneen sant. waaw looy liggéey, nga joxe beneen liggéey. waaw tabarkàlla, yonent bi nee na: illaa tafaalu takun fitna fil ardi wa fasaadun arid wala wa fasaadun kabir. nee na bu ngeen defut noonu, bu ngeen doxalewut nii ma wax, nga xam ne ku ñëw ñaan jabar am dina am jom ngeen may ko, bu ngeen ko defut, mu ne dëkk bi yëpp ci fitna la ñuy nekk. dëkk bi yëpp ci fitna la ñuy nekk, réew mi yëpp ci fitna la ñuy nekk, xeet bi yëpp ci fitna la ñuy nekk. illa tafalu takun fitna fil ard. waaw lim digle mu ne da ngeen koy def rek, mbaa ci defet ngeen di dëkk. waaw alayhi salaatu wasalaam. te alxuraan noon na nanu moytu di juyoo ki ndigalam, fal yaxsari lazina yuxaalifuna an amrihi an tusibahum fitna. bu yonent bi ne nañ def lii, ñu ne ko lee la ñuy def, fitna rek kay am. defe naa ñu bari ci yéen ñu déglu dem nañ Uhud ca montagne Uhud ba alayhi salaatu salaam ñëwee joxe ndigal, ba ñuy jëfe ndigal la baax na, bañ tebbee ndigal la baaxut. moo tax fii itam ci wàllu sëy, képp koo xam ne ki dangaa yor ab jànq, ki ñëw di ko labat si am na diine, am na jom, fa zawijuhu may leen ko. mën ko defut takun fitna fil ard. ñu ne mu ne wa fasaadun arid, ak yàqute goo xam ne gii day daj pénc bi yépp. waaw ndax ki am diine ak jom te bëgg, bu ko sa doom bëggee nga may ko am wàllu yu yomb leen ak doom ju baax. waaw lu am solo la de loolu bu ñu ko defee mën naa am sëy tas yi du bari. bu ñetteel bi ci li mën a sàmm ab sëy ba du gaaw a tas mooy ataanni fil xitba wa adamul istijaal fil ixtiyaar. mooy teey ci labat bëreet rek nga daldi dugg. kuy labat da ngay teey te bañ a yàkkamti ci tànn. waaw ndax kuy tànn da ngay fekk lu baax nga jël la ca gën. waaw walla nga fekk lu baaxut nga jël la ca tane. loolu mooy tànn. tey nag su ko nit defee rek gis résultat, yàkkamti fu ko nit defe gis safaan. yàkkamti wolof nee na yàqati. loolu kon jar naa bàyyi xel lool ci tey ci bi ngay labat. waaw ba baa ngay am
jëkkër joo xam ne am na diine am na jom. ku góor ki it ba baa muy am waaw ba baa muy am jabar ju am alal waaw am ab juddu rafet am diine. su amul yooyu mu am ko am alal te am diine, su ko amul mu am ko am juddu te am diine, su ko amul mu am ko rafet te am diine, su ko amul nag mu am ko amul ñett yi amu ci benn mais am na diine. waaw amul alal askan wa noonu taar ba noonu waaye am na diine, tubarkalla. kon su boobaa teeylu gi mooy tax mu am ko. teeylu googu la maam Sëriñ Tuubaa waxoon mbokk ma ko tàggu woon wala mbokk ma ko doon ñaanloo doom ju baax. daf na ko dama bëgg Mbàkke dama bëgg nga ñaanal ma am doom ju baax. waaw mu ne ko waaw des na la ñaanal de waaye des na la teg ci yoon it. ku bëgg doom ju baax mu ne ko boo tollee ci denc soxna da ngay waxtaan ak sa yaay mu tànnal la jigéen ju mën a sëy. mu ne ko waaw mu ne ko bu dara desul lu dem nag nga tàggu sa baay mu ñaanal la. kon ku sa yaay tànnal su sa yaay melut ni nogay mën nga am jabar ju baax, mën nga am doom ju baax. waaye bu sa yaay melee ni nogay nag kam lay tànnal mooy ki yaayam am dara ndax xew ma. waaw ndax xew ma kam lay tànnal mooy kim jàpp ne yaayam daa ami teraanga te fekk na yëf yëpp nekkul foofu. waaw kon nag kuy labat na teey bañ a yàkkamti waaw ba gis ku baax waaw te fekk moom mu baax. maa ngi ci yi sàmmub sëy ba tas gi du gaaw mbaa tas gi du bari bu way bu ñeenteel bi sabru zawjayni ala ba'dihima maanaam muñ. jëkkër dañ koo sant muy muñ li ko jabar di teg, jabar dañ koo sant muy muñ li ko jëkkër di teg. waaw muñ ndax nekk ak nit ngeen nekk nangami weer te mosuleen a réeroo léeg-léeg du yomb waaye boo muñee nag ci ngay romb jafeñ-jafeñ yooyu. waaw da ngay muñ di jëlale yenn yi di romb loo mën a faj. waaw di gis lu normal yépp nga dugal ko ci biir muñ. waaw muñ googu mën naa tax seen diggante yàgg. ku jigéen ki di muñal ku góor ki di ko muñal. isbiru wa saabiru. waaw muñ ak muñalante. waaye bu fekkee ne lu xat gi lay na rek nga xultu mën a gérer détail lool ni ma koy waxe loolu ci xuloo ngay dëkk. waaw parce que am na lool nit dana ko def ak nite tax mu def ko sëgg ko romb ko rek mu jàll. waaw sëggal romb ko rek. waaye bu fekkee ne dangaa wàcc si fekk lampe bi tàkk bëccëg te fi muy tàkke normalu boo yuuxoo mën naa am ñu yuuxu la fay ko ndànk rek ngeen dem. waaw boo doon xëy fekk télé bay tàkk nga bàyyi ko noonu mu fàtte ko dem nga jël si boo ko yuuxoo da lay yuuxu. waaw da ngay muñ rek jël commande ba ne ko fayal naa la télé bi waaw fayal naa la télé bi. ndax léeg-léeg nga takk koo xam ne kii taali làmp rekk la bëgg. ndax kër Ibrahima kat amoon na soxnaam soo xam ne si taal làmp la bëgg ak soxna soo xam ne si fay làmp la bëgg.
Alaaji Mbay doon de mënu ko doon jàngal yàlla ko yàlla yokk yërmande nee na Ibrahima daa am ñaari jabar kenn ka am doom ka ca des wànnent ñoom ñoo bokk benn néeg kenn ka am doom kenn ka wànnent waaw bu taalee làmp bi ki wànnent ne ko fayal bu fayee làmp bi ki wasin ne ko taalal te nag benn ci am taal mbaa fay waaye làmp bi arrangé wul ki wànnent lëndëm gi arrangé wul wasin wi léegi nooy def loolu day am ci kër yi kon jëkkër day muñal jabar day muñal jëkkër léeg-léeg gis koo xam ne ki day sëy ñëw na la muñ naa ba sonn nga ne ko kañ ngeen sëyoon mu ne 2020 diggante 2020 tey nee na muñ na fi ba sonn mu ne yow ndeysaan kañ lañ sëyoon mu ne 2020 mu ngi ci 2023 te nee na muñ na ba sonn waaw muñ na ba sonn boobay bu ñeenteel bi ci teg mooy at-taghafulu ani dalla mooy sàggane njuumte yi muy def maanaam njuumte yi jëkkër di def ak njuumte yi jabar di def ku ci nekk booy def saa bu njuumte am nga corriger léegi tey du sotti dafa am yooyu dañ koy sëgg ngay sëgg rek mu jàll waaye bu fekkee ne lu ñëw nga wax ca ak lu mu tuuti loola mooy jur ñol-ñol ak jàppal bàyyil moo tax yooyu doo def rek lu mu tuuti da nga ne ay ca déedéet am na yooyu dañ koy sëgg at-taghaful ani dallaat lañ ko tuddee am na yoo xam ne da nga ciy sëgg waaye am na jigéen ñoo xam ne yooyu lañ bëgg lool am góor ñoo xam ne yooyu lañ bëgg lool yàlla xam na ko te loolu nag day yàq ab sëy bu juróomeel bi alxadaru min rufaqaa'i suu wal xaasidin mooy moytu yenn àndandoo yi jigéen léeg-léeg muy ànd ak koo xam ne dafa sëy ba pare wala muy ànd ak koo xam ne sëyagut góor tam léeg-léeg mu ànd ak koo xam ne dafa sëy ba tas wala mu ànd ak koo xam ne kii sëyagul kenn ku ci nekk sa ñaar ñooñu mën nañoo xajamal li ngay def te jigéen xam ngeen ne fu mere tàmbalee wax ndax li ne ci moom bu génnut day am problème kon fokk mu wax bu waxee àndandoo boo xam ne bi nag def nañ ko su ma doon yawa yàqoo ngay tàmbali waaw wala mu naan ko man de ba ma ko diw defee laa ko fa bàyyil këram ba ma ko diw defee rek laa ko fa bàyyil këram loolu kuy sëy waru koo dégg wala man de bu ma amee jëkkër ku ma ko def loolu ëpp nay dégg ba demee ci ku góor ki it waaw am problème ñëw di wax ak sa benn xarit mu ne la kii def laa yëpp waaw man de ba ma ko diw defee dama ko football ci biti déedéet loolu tam day yàq waaw wala ay man de bu ma amee jabar ku ma ko def àndandoo yooyu mbokk yi kenn du wax ne àndandoo baaxul waaye am na ci ñoo xam ne boo leen waxee sa xibaar ñu wëre ko Dakar waaw ñol-ñol ji yokk mu ne la su doon man de nangam laay def wala ba ma ko diw defee de nangam laa ko def loolu dafa bokk ci lii tax ab sëy du yàgg loolu dañ ko ci moytu kon mooy yenn xarit yi ñu moytu leen rawatina ñoo xam ne tabarkàlla seeni jikko taxu ko demee noona boo leen waxee li na ci sëy ndax sëy expérience la koo laaj tàmbali gi kuy door a sëy di góor ak kuy door a sëy di jigéen buñ amagul expérience lu ne mën na ca juddoo waaw jàppal bàyyil ak réglé ko noo xam ne du noonu waaw
régler ko noo xam ne du noonu lu métti la ci ab sëy. kon ñu moytu xarit yooyu. bu juróom bennal bi te mooy bi ci mujj mooy xarsu jusuuri fiqa fii ma baynahuma, mooy jéem a jëmbat reeni wóor ci seen diggante. luy reeni wóor mooy ku góor ki wóor ba du jël ci néeg bi dara du fi réer te fekk moo ko jël, wala bu ko jëlee it dana wax ku jigéen ki ne ko maa ko jël. bu dee xaalis la na yëg ne bu ko jëlee bor la, ndax fayu sa jëkkër bor ci li jafe ci pénc mi la bokk. waaw leb sa jëkkër wala boog leb sa jabar 1 million 2 millions 3 millions, te saa bu nee laa sama xaay ba foo ci toll, bis ba da nga mer, doo añ doo reer doo tëdd ca lal ba, te yaa ko amel xaalis. waaw yaa ko leboon. waaye am na jëkkër yooyu cay booy waxtaan bu tudd bor bi. waaw dama bëggoon ñu waxtaan nga dugal ci bor bi dara mu daldi mer, daldi yuuxu, gedd añ gedd reer gedd ay gi, te moo la amel bor bi. bu ngeen àndoon ba mu faatu, boo taxawee daf maa ameeloon, ay bokkam bëgg laa xas. kon jusóoru siqa mooy diggante bi na ñaar ñëpp wóor. lépp lu réer ci néeg bi morom ji sañ koo laaj morom ji. waaw xaalis bi ma tegoon fii mu ne maa ko jël mi ngi ci barab sàngam, nga dem jël. waaye lépp bor ba noppi doo fay. jigéen ñi léeg-léeg bu jëkkër lebalee dañuy jàpp ne du dara, ñoo bokk mbuus nangam rek, waaye bor dañ koy fay. kon wóor googu daa am solo ci seen diggante ñoom ñaar. waaw bu ku nekk wóoree rek ñu wóolante. bu ku nekk wóoree ñu wóolante, ndax ku bëgg ñu wóolu la da ngay wóor rek. tabarkalla mbokk yi, ab diir a ngi nii ca tamxarit ga ba léegi ñu nekk ci mbirum sëy yu gaaw yee tas. lu koy waral nekkoon nag ci tomb mujj mooy sëy yu gaaw yee tas, nu ñuy def ba du gaaw a tas.